tabarkalla macha allah sant rek di sant xale yi di sant mag ñi di sant ñu ni maasel amuñu dara nag lii rek la ñu am on est fier d'être artiste on est fier d'être comédien kon fa tabarkalla macha allah képp ku ñu ci fekk jox luñ ci sunu gëdd ku ñu ci fekk dimbali ñu ci jàppale ñu ci ñu jël gannaaw yàlla nag président de la République la ñu yaakaar boole nañu ak ministre boo xam ne tabarkalla macha allah mi ngi ñuy déglu attentivement ku dee ak sa bàmmeel mi ngi ñuy déglu attentivement mi ngi ñuy nemmiku nuy ñaan yàlla mu gën koo dooleel gën koo jàppale bésu tey bii nag bés bu ñu mos a am Sénégal bés bu yéen koo dàqal jafe-jafe dara rek xam nga jafe-jafe nag tabarkalla macha allah. dégg nga monsieur le président Macky Sall. xanaa mu dimbali ñu mu jàppale ñu mu dugal ñu ci mu boole ñu ci saa yoo xëyee dégg cité nangam cité footballeur cité enseignant cité xale jigéen ñi basketteuse mais nag cité des comédiens où sont et où théâtre bu njëkk ba ñun li nga xam ne loolu lañ doon def moom la xale yi mottali xale yi nag bokk ñoom ñoom façon xale yi dañoo indi seen stratégie bu bokk ñu di leen ñaanal yàlla na gën a yàgg yàlla na gën a sax yàlla na gën a yokk parce que ñun dafa am fu ñu commencé am fu ñu yem ñoom ñu ñëw léegi ñooy complément d'objet direct yooyu yëpp dama ci dugg ndax sol naa jupe sol naa mini sol naa tey baas benn bouton te booba temps ca loolu laa toll kon ñii lii ñu toll wàññiwul dara